salaamaaleykum ñu ñëwaat suñu benn émission waxtaan si xam-xam di dalal ba tey Serigne Aliou Niang Serigne bi ñu ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay te di leen siyaat te di nuyu ñëpp. wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin bisimilah saabi. sëñ bi tey ñu amaat mbégte di la dalal comme di wax ne ñi di seetaan ñu apprécier émission bu baax a baax li ñuy jooytu rek moom naqaree jot bi daal la ñuy jooy donc daal loolu daal bëggoon nañ nga wutal leen ci pexe boo xam ne nii waxoon nga si waxaat si waaye daal bëgg nañ daal ñoom ñu xam suñ lay woowee daal di la jot te ñu bëggoon waxtaan rek ci mbirum mu déddale. waaw mbirum déddale nag daañ ci ñëw waaye naqaree jot bi nag ñu ngi ci jégalu bu baax. waaw ndaxte bu ñu sañoon ñëpp ñuy mën a déggante ak ñoom wàllum déddale nag képp koo xam ne suñu borom dafa dogal nga nekk di dugg cim sëy wala nga nekk cim sëy da nga gis sax koo xam ni am na ko doon wax si commentaire yi defoon naa samadu bi. waaw doo bàyyi nag ba problème ñëw nag nga bëgg a def nopp ma ngi mel ni tey ji yére bu tilim nga bàyyi ba yére bi tilim ngay doot di ko jël di ko sol xew nga amum xew nga bàyyi ba yére ba tilim daan ko sol bu doonul xew nga bàyyi ba xew ma ñëw nga doot di sol yére ba déedéet da nga ko waroon a fóot ba noppi wala nga aar yére ba bañ koo sol ba xew ma jot waaw moo tax sëy yi dina am yoo xam ni laata sëy bi problème di dugg nga war a def yenn yi te nag dina am loo xam ne dinaa ko wax jigéen ñi gis nga jigéen na moytu di sàgganu biir kër gu muy sëy benn ñaareel ba na moytu bu baax jëkkëram bu waxee mu tontu ñetteel ba na wàññi bari wax lool tey dégg lu jëkkëram suy wax te juróomeel ba dina am lu ma la may lu am solo sa jëkkër bu wàccee doonte kër ga lu nekk fa manqué bul ko wax bàyyil ba mu dal waaw dégg nga lu xew ci kër ga bàyyil ba mu dal parce que mënoo jóge stress su liggéey ba boole ko stress su kër ga nit dongu la te am na ñoo xam ne tey yàlla da leen nattoo seeni bërëbu liggéeykaay lu leen naqari rek lañ fay gis waa ngoon kooku bu wàccee jàpp ni kër ga la mën a noppaloo nga teg laajaat ko daal mën na énervé dégg nga nañuy gën di waxtaan te dina am lu ma leen ci may si wàllum déddale yoo am solo bu baax sax mbaa xam nga ni njàppataan xam nga ko njàppataan leeral lañu ko bu baax ñu ngi déggul olof mooy ñoxo bere am ñu koy woowee xaaxaam waaw baat boobu la gaa yi gën a miin. waaw am na jat sax. waaw jat am na jat. waaw dégg nga. na jat bëgguma caa sori dégg nga ndax plateau la. dégg nga jat gi mooy maxa junjun koronding soosu ñoxo bere. sooso la sant. waaw dégg nga lakkati naan ko ñoxo bere bëgguma caa sori. waaw dégg nga jat googu bu la police doon xaar nga dóor ko du la gis. jat gi nga jàng ko ba àgg fa mu jeexee fii ñu la fi doon xaar dama jox misaal ne policier rek waaye tey agresseur di la xaar wala koo xam ni tey ji dangaa yorul carte d'identité bañ mu ramasser policier yeeg yooyu nga dóor ko ñëw yow na sa xel dalay bàyyi nga jàll moo tax kenn du tëkku bi tas moom gaa yi dañoo bëgg la boole gaa yi dañoo bëgg nga koy waxtaanee ndax moom la muy faj moo bëri xam naa ne sama waajo ñu ramasoon moom foog mu am tëkk bu tas moom pour police dootu ko jegee si àddunaam waaw bu wutee njàppataan muy ñoxo bere bu ko wutee ne jël lu bokk ci waa ji ak lu bokk ci moom mu boole ko ñoxo bere boobu daal di ut guro gu weex mu bëtt ko mu dugal fa ñoxo bere bi mu njëkk mu dugal li bokk ci moom mu tegu ci mu dugal li bokk ci waa ji mu tegu ci mu jëlaat ñoxo bere beneen xaaxaam mu dugalaat ko ci guro gi fa mu bëttoon noonu mu jëlaat la mu bëttoon mu tafaat ko ci ba mu fattu mu xool foo xam ne day tooy saa su nekk mu gas ko fa mu suul ko fa bu guro bi commencé sax wax di jeex
ñaar ñooñu nit mu ngi leen di déddale te danañ ànd gu neex goo xam ne dana dem ba yéem leen. macha allah dégg nga. loolu lu jar a bàyyi xel la. te nag ku leen déddale yàqu mbaa xam nga loolu. ak ku mënti doon ku leen déddale yàqu. mbaa xam nga ni boo jëlee tisi boo xam ni sa jabar la ko yendoo ba ñàkk nga yendoo yow tisi wala sa jëkkër yendoo ko ba mu ñàkk yow nga yendoo tisi ba ñàkk nga jéem cee rocc ab wëñ. jël puso bu bees tàq bu musul ñaw bu sew nga dugal ci ñaari wëñ yooyu daal di fas cat bi dem ba ci garabu salaan ba ci reen bi nga jam ko ci ba puso bi dugg yéen ñaar foo leen gisante salaan fu mu gis foo ko laalee mu jooy. foo leen gisante seen xol takku. wallahi dana la dar boo xam ne yow da nga mujj gi yéemu. sa soxna boo taxawoon fee nii moom mu toog fii li tax mu lay jege sax moom du ko xam faw mu ñëw ci yow xam nga li waaj naan gelu. day lay gelu fu mu la fekk da lay gelu. da lay riis yaram bi fu mu la fekk. waaye nag bu ko gars yi def seeni coro yi. waaw nañ ko bàyyi xel ndax gars yi léeg-léeg da ngay dee ba tas dégg yooyu moom képp koo xam ne def nga ko sab jabar da ngay bëgg si moom rek. waaw bul ko def nag tuwéy njiit laayam day ëpp. day ëpp loolu gën dégg nga. kooku du wóor. waaw léegi waxtaane indi lu nekk waaye yooyu day ëpp dégg nga. dafa doon yoo xam ne dafa foor lool gis na jëkkër ak jabar am na yoo xam même yiir am na xaatim buñ ciy dagg. waaw yiir am na xaatim buñ ciy dagg. dégg nga waaw dafa am yoo xam ne tey jii dañ ciy bëgg waxtaan. waaye nag émission la quoi. émission la quoi. waaw. Maguette ndeysaan suñu weedu gone mooy waxee loolu. waaw émission la quoi ndeysaan moom lay tooyaale. émission yi am na yoo xam ne bëgguñu see yaatal yenn yi. waaw waaye daal mbir yaa ngi fa ku ñëw daal dinañ la ko baaxee. ndeysaan. gone gu góor gu sawat ci Alxuraan daa neex di waxtaan ak léeg-léeg daf may woo Maguette naan xam naa ni doo laal yenn yi waaye lag ma waxoon doo ko wax. waaw ma ne ko émission la quoi comme que moom noonu lay waxee moom lay tooñaale ndeysaan jàmbaar la yàlla na ko yàlla defal fatku. amiin ku baax ku dal ku ma déggal koo xam ne lu ma ko bàyyiloo mu bàyyi lu ma ko tere mu tere lu ma ko sant mu def loolu yombatu. waaw xam nga koo xam ne dama ne ko bindal Faatiha 1111 fanaanut. mu ne ma maa ngi nii ci guddi gi dama koy bind. tàmbali heure bu paree ma indil ñetti fan mu bindal ma ko. indi ko kooku jàmbaar la. waaw soxlawut sama ñaar fukk sama ndigal rek lay xaar ci lépp dégg nga. waaw. ndeysaan. xam naa ne waaw message bu ma doon lancé waale la rek ndeysaan ak ñàmbaaram. waaw ndeysaan. ok waaye xam naa ne déddale bi moom sonal na gars yi bu baax a baax ba surtout ñi di. yooyu na ko gars yi def. na ko gars yi suñ ko defee incha allah rabi léegi dañuy ñëw rek si koo xam ne nii. yaram buy taayal sëñ bi nga xam ne sa yaram day taayal loo bëgg a def da ngay taayal lan nga ñu si mën a wax. ñaar de dinaa la ko si mosal dafa am nit ñoo xam ne tey jii yàlla daf leen a nattoo am feebar yoo xam ne mooy nekk seen yaram gis nga mbaa xam nga ni mbàq bu wéru day taayaloo yaram bi yëpp du am envie def dara. mooy estomac bi waaw mooy mbàq bi waaw moom la waaw tubaab estomac sax la koy wax. muy mbàq gi bu wéru moo tax yenn lekk yi na ko gars yi di maytu. lekk goo xam ne dafa bëri graisse tool. mbàq gi ngir mu seeyal ko du yomb day taayaloo yaram. yenn loolu mooy lekk gu ëpp. waaw gis nga mag ñi ku mel ni Sëñ Tuubaa waaw ndeysaan yal na ko yàlla yokk leeram. ndeysaan da ko daan wattandiku bu baax ba dañu ko da ci daan soññ ñëpp. muy lekk gu yam xam nga ne 7 tonnes moom kuy lekk ba suur lu ko bind. moo tax jàmbaari góor kenn du moom. gis nga moom. lekk gu ëpp na ko nit ñi di wàññi surtout guddi. mbaa xam nga ni lekk 2 heures du matin lay rees. ay tension ak estomac yooyu yëpp ngay dégg fa lay déclenché woo 2 heures du matin la lekk di rees 2 heures 1 heure jàpp 3 heures nit ñi bokkuñ ak waxtu bi nga lekk bokkul moo tax teel a reer dafa baax te di wattandiku reer tëdd waaye boo bëggee doon ab faaleen reer bi mburoog pombiteer mburoog akara mburoog petit pois mburoog lu ne. nga jël ko ne ko dëndeex mel ni ab jaañeen bu xiifoon. yow pare bëgg tëdd nag boole ci nag ñaan sa ñetti butéeli boisson du sotti. def boole ci couchant def ci cere meew. waaw. waaw léegi xam naa ni kontaan na ci. sa ak jaañeen yi méngeen léegi nag yooyu du sotti. moo tax di lekk lu yam dana tax boo yeewoo da ngay sawar. te nag di wattandiku yeewu rek sël mu jàpp julli pare nga. déedéet boo yeewoo dama sangu. waaw dama sangu boo sangoo ba set. nga ñëw sangu jàpp julli soo julli demee jumaa ja boo ñëwee wattandikul tëddaat
waaw toogal sa sijaada nga àggali ba sa heure xëy jot nga xëy. bu nekk ñi nga xam ne dañuy duñ teel a yeewu heure boo yeewu rek sangul. dana sawarloo yaram bi surtout seddaay bi di ci sangu fajar te di bañ a tàngal ndox. waaw di sangu fajar gi baax na lool soo ko tàmmee commencement mën nga soj waaye boo ko tàmmee dootoo sojati. dégg nga boo ko tàmbalee sa yaram dalay sawarloo journée bi yëpp. dégg nga te di wax ne bëri na ci ñoo xam ni sëf lañ leen def am koo xam ne dafa amee rab boo xam ne dafa am doole lu mel ni rab bi nga xam ni jaan la. day taayalloo borom foo ko fekk. dégg nga ak ndink ndànk mag ñi nee nañ day taayalloo borom. dégg nga yooyu dafa doon rab yoo xam ne ku ñu jàpp da ngay taayal. dégg nga te foo fekk nag dañ leen énervé loo mais buy taayal rek te du énervé na leen ni na xoolaat aliment bu nekkee nag nit koo xam ne du lekk lu bëri ba noppi boole kook taayal na xool mbàq gi nay lekk lu am vitamine. waaw sportif nag mën na yow faja xaw a taayal fekk yaram musculé ñooy récupérer yi cause yi dafa xaw a bari. waaw dégg nga waaw bu nekkee ñooñu dañuy ut mbàcci coor. dégg nga waaw ñu koy baxal di ci naan. ñooñu day baax si ñoom. ngir muscle yi di gaaw di reposer. ok dégg nga. waaw sëñ bi dafa am ñoo xam dañuy laajte ndax da ngay seet wala. waaw ma ngi mel ni ngay laaj ci hôpital ba xam dinañ daggal malade consultation. non seet ak pétaaw beeg wala ban façon seet. non man ngay seetee pétaaw. waaw loolu lañ bëggoon xam ñoom. waaw sax mu ngi ko bëgg suuf laay seetee. suuf laa mës a seetee mooy gëbët waa gëbët kiis rëkk sa waa gëb tarik séefar yooyu laa xam. mooy seetu suuf am ñu naan koram li. dégg nga am ñu naan ay Moussa man xawee ma yoon boobu Mouhamed bu taxawee tomb bi man xaw ma yoon boobu. man wolofal bi laa xam. dégg nga. waaw mooy seet gi may seet. suuf laay seetee. ku ñëw daara ja bu nekkee dañ lay seetal ñu seetal la. ok suñu téléspectateurs yi ñoo ko doon laaj kon tey gis ngeen moom seeteewul pétaaw suuf lay seetee. émission waxtaan si xam-xam lañ nekkoon adresse bi nekk fële ca benn braak wetu hôpital Yagmar. téléphone yi ñoom ñoo nekk noonu ci écriture yeneen yàlla daaw da moo ko doon seetee moo tax mu barkeel. waaw boobu nag moo tax ñu naan seet. dégg nga waaye pétaaw moom dafa xaram. ok ak beneen seet gu la waaye mën a seetal lu dul li si xaar seetu suuf man gëwuma loolu. dégg nga. voilà téléphone yi ñoom ñoo nekk noonu ni ko sëñ bi waxee rek ci écriture bi mu nekk 78 287 25 44 beneen bi 77 853 67 95 di leen jox rendez-vous si suñu beneen émission waxtaan si xam-xam ñu si doon ànd ak sëñ Aliou.